alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ginnaaw bi sant yàlla julli seenante bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci laaj bi waaw dama wax ni boo xoolee mutasayifa yi wala ñenn ci mutasayifa yi ba nit ñi di puukare woo ahlu sunna wal jamaa wala ñenn ñi ba ñëwee tuddee seen bopp ahlu sunna wal jamaa boobu ñoom ñu ngi puukare woo seen turu kuréel yi ak seen turu tariixa yi loolu nag dafa tax ba buñ tuddee ahlu sunna wal jamaa ñuy woote ahlu sunna wal jamaa moo xam ay wahabis lañ leen di wooye moo xam ay salafi yi ak lu mu mën a doon fu ñu tuddee ahlu sunna wal jamaa tudd ay shirk tudd bidaa automatiquement ñee jàpp ni ñoom la ñuy waxal te or que am na ñu nekk ci biir mutasayifa yi ñoo xam ne ñoom ñoo gën a dund ahlu sunna ñoo gën a dund sunna que ñi nga xam ne ñu ngi woote ay wahabis léegi nag problème bi mooy bu ñu delloo woon mbiri ci cosaan yi mooy ñun ñëpp ñu nangu ni ci sunna bu leer ci lañ nekk nga xam ne doo ñu woowee la sunni wala ñu woowee la jullit comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala tuddee ñu ci alquran nga xam ne loolu ngay jiital wala si ngay wuyoo ni man woowee leen ma sama turu tarixa moo ma gën a ndax léegi da nga koy dégg lu dul nangam bëgguma ko doon lu dul nangam bëgguma ko wuyoo te or que loolu ginnaaw yenente bi la fi ñëw waaye am na loo xam ne moom ba fa yenente bi nekk moom mu ngi fi woon te yenente bi waxal ko boppam kon loolu sàggante boobu gis naa ne dafa xaw a am ci mutasayif te man gis naa mutasayifa yoo xam ne bëri na kuy woote woo ahlu sunna wal jamaa wala di woote woo xaabis te mutasayif boobu moo la gën a dund sunna fuuf waaye nag dafa dem ba ci biir am ci ñoo xam ne ndeysaan loolu da leen réer léegi dañuy dem ba ñu woowee leen murid pire wala tijaan pire wala ñaseen pire moo leen gënal sax nga woowee leen sunni te loolu xam nga feebar la moo tax ku ci mel ni Cheikhul Khadim wala ku ci mel ni Mawla maam Cheikh Alhaji Malick Sy ak ñi ñi demee kenn ku ne xam ne ni ci sunna bu leer nañ lañ nekkoon ku ne xam ne ni ci roy yenent bi lañ nekkoon kon ñooñu boo nekkee seen taalibe tey nga ñëw ñu woowee la sunni mu lay déranger nga ne nañ la woowee murid te xam nga ni ñoom seen bopp musuñu jël tur boobu noonu sax di ko puukare woo lu dul lu yenent bi doon puukare loolu lañu doon puukare kon loolu feebar la te man ma gis mutasayifa yoo xam ne comme ni ma la ko waxee gis naa koo xam ne mutasayifa la masalan ni ñuy waxee mutasayifa waaye lii nga xam ne moom la ñuy wax sunna boo gisee ñu tudd mutasayifa pour mu leer rek kii nga xam ne muy wuyoo waxaa bi kooku moo ko gën a dund sunna fuuf téeméeri junni yoon kon kay feebar bi fan la feebar bi kon war nañoo xoolaat moo tax wa sammaakumul muslimuun min qablu wa fii haazaa liyakuna rasul shahidan aleykum maanaam buñ delloowul ci li ñu yàlla tuddee duñ am problème mu ahlu sunna wala nangam wala sàngam loolu moom bëggoon waaye tey gisoo ne l'islam moo yaatu boo xam ne loolu même bu fi yonti saa sam nekkoon ci juddu ba tey loolu war naa mën a am mais tey murit sunna mi ngi ci biir alxuraan mi ngi ci biir tijaan sunna mi ngi ci biir alxuraan mi ngi ci biir mënu cee génn parce que ñu ko wootee loolu mën nañ ne moom lañ lay taayee seen woote imaamu Junayd bi sax wax na ne inna amrana haza qaa'imun bi kitaab wa sunna donte dañuy woote woon ne ñii nii lañ tudd naa lañ tudd waaw d'accord macha allah laaj boobu am na solo xam nga lan moo tax tur am jotewul dara mos naa ko wax sama benn waxtaan nee naa tur jotewul dara ak pas-pasu nit ki waaye le fait que nag nga dem ba yow tur boobu moo la gënal sax tur bi nga xam ne moom la la yeneen tànn wala moom la la yàlla tuddee woon foofu mooy pot man foofu laay waxee foofu mooy coow mooy lan xam nga tey murit ab tur la rek nit ki mun na bañ a nekk murit nit ki mun na sax tudd Jean wala leneen fekk tuub na amaat na ñu xamee ko tur boobu turam Jean boobu siiw lool fekk yow mii tudd Muhammad moo la gën a dégg diina gën laa dund sunna kon xam nga tur bi deful jeexintal ci li muy dund dara waaye dama ne le fait que nag yow tur bi nga xam ne moom lañ tuddee woo sa askan mu dem ba maanaam ni nga koy maanaam tur boobu moo la gënal sax tur bi nga xam ne moo nekkoon sa turu cosaan xam nga tey lii ñuy tuddee sunna wal jamaa sa binduñu ko si ñun ba ñuy ñëw gën a jamono fii bi li ñuy tuddee murid binduñu ko si ñun def ñoo dabe muhaajiriin ak ansaar amoon na ahlu suffa amoon na ci jamono yonent bi waaye est-ce que génne na leen ci sunna xam nga génne leen ci sunna ku gëstu di nga dégg muhaajiriin ñi jóge woon Makka ansaar ñi nekkoon Medina yonent bi benn ko tuddee woon ahlu suffa mooy ñu takko woon jàkka ji te nekkoon ñoo xam ne daanaka taxuñu woon bëri doole noonu yëpp mais tur yooyu est-ce que génnee na leen ci ñàkk dund sunna xam nga génnewu leen lii ñuy tuddee ak tijaaniya tamit est-ce que génnee na nit ki ci ñàkk dund sunna waaye dama ne boo demee nag ba tur boobu laa la wax xam nga da nga koy gis ci mutasayifa da nga ci gis koo xam ne turu tariixam da koy wax sa man dama koy dégg ay yoon turu tariixam ñu woowee ko moo ko gënal téeméeri junni yoon nga woowee ko sunni bi wala leen dégg naa sax ku wax ni ñun ay nangam lañ mu tudd tarixa bi mu nekk ne duñu ay jullit de ay nangam lañ xam nga loolu njumte la voilà foofu laay waxee nag man waaye loolu génnewu leen ci mais loolu est-ce que waruñu koo leeralal wahabiya bi yaakaar ne waa ji day woote woo murit waaye woote woo ahlu sunna wal jamaa loolu ki yaakaar ne man damaa jàpp ne man murit laa wala man tijaan la wala man yàlla laa wala moo xam lu ma mën a doon damaa jàpp ne sunna ak alxuraan bu ci génnee dara desu fa loolu dafa bëri ci ñuy woote woo wahabiya te loolu leeru ci ñoom am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne ku mel ni Sëñ Tuubaa Cheikh Tidiane ba audio yi ñuy dégg ni jàpp nañ Sëñ Tuubaa sax dund woon sunna ak alxuraan ñooñu mat nañoo leeralal mbir mi dëgg jërëjëf loolu tamit boo gisee maanaam koo xam ne dafa jàpp ni ab murit wala ab tijaan moom nekkul ci sunna jàpp naa ni moom ñàkk xam wala am na lu mu xam loo xam ne des na kaa leer dina tax mu wax loolu waaye ki nga xam ne tamit moom mooy murit wala moom mooy tijaan bi moom it war na fexe ba lépp lu ñuy wax sunna xam nga tey
benn misaal laa la ciy jox lépp loo xam ne yonent bi ko digle wala yonent bi ko tere war na fexe ba moom ñu ko siy fekk maanaam tey kee mën na yem ci wax waaye mu won ko ci jëf xam nga mutasawwif bu njëkk noonu lañ leen doon xamee bu gars yi di werante ci wax ñoom ñu ngi ci jëf léegi war nga fexe ba say jëf nag lu war ak sunna du ci feeñ say wax lu war ak sunna du ci feeñ mais bu dee yaa ngi woote woo ak murid wala yaa ngi woote woo sa ahlu sunna ba noppi say wax ak say jëf lépp war ak sunna su boobaa képp ku wax ci yow yaa ko may li mu waxee waaye su fekkee nag moom ci wax rek la toog waaye yow li ngay jëf yëpp amul fenn fu mu la mën a jamee ci sariya amul fenn fu mu la mën a jamee ci wàllum sunna kooku yaakaar naa ni dootul bu waxee li ma waxoon keroog rek maanaam day wax pour weddi la ci bànneexu bakkanam rek waaye du lay weddi goo xam ne naqdi ilmi lay doon maanaam critique gu xam-xam lay doon waaye dangay koy wax li pour rek ay parti mais boo fexee ba yow murid bi lépp lu Sëñ Tuubaa bind ci wàllum sunna amul dara lu la ci rëcc lépp lu Yonent bi leeral ci wàllum sunna amul dara lu la ci lënt yépp yaa ngi ciy góorgóorlu so daxin sa waxin ku ko xool ndax am na ci biir murid yi ñoo xam ne tey foo leen xoolee sa xel dem ci sunna foo leen gisee sa xel dem ci sunna ndax lan dañ koy wane di ko doxee di ko waxee léegi nag bu dee murid bu melul noonu la nag kooku bu ñu ko jamee baaraam ci moom moo jamul boppam ki nga xam ne nag moom moo toog fee xam nga tey masalan dégg naa ku naan jullee jumaa Tuubaa masalan ci misaal laa la jox pour leeral rek ñi nga xam ne dañuy wax te ñàkk xam ku naan tey boo jullee jumaa Tuubaa amoo julli ak yi ñuy demee man ma dem ba jumaa Tuubaa jullee foofu ak yi ñu demee ma gis jumaa ji li nga xam ne moom foofu la ñuy jullee lii la ñuy tuddee masjid fii la ñuy jullee foofu benn xabru new fa foofu julli fa amul benn jafe-jafe léegi man mi ko gis xam nga duma toog di naan jumaa boobu jullee fa dafa xaram waaye keneen ki nga xam ne nag moom nekk gisul jumaa ji xamul dañ koy nettali rek muy tëlli di wax kooku bu waxee da nga xam ne kii benn waaw ñàkk xam moo tax muy wax léegi nag bu nan lañ ciy dimbalee ñi nga xam ne ñooy weddi mooy ñi fexe ba lépp lu Yonent bi ndax foofu bëgg naa fa benn leer ba lépp lu Yonent bi wax amul kuréel gii ñoom lañ ko xam ne wala ñee lañ ko xam ne tey dem nañ ba masalan tey boo sëkkalee sa sikkin sax ñu naan xanaa léegi ab wahaabi yi ndax sëkkal sikkin mbirum wahaabi yi la kasful li la Yonent bi na ko wax ci xadis lu dul jeex ne xaaliful yahud wan nasaara de leen sëkkal seen sikkin yi te wàññi seen mustaas yi loolu la Yonent bi wax léegi loolu boo ko defee ñu bëgg laa def ab wahaabi te loolu Yonent bi ko digle boo demee ba sa tubee bu boo mu romb sa yaxu dajoor ñu ne léegi da ngay sëkkal loolu tax Yonent bi moo ko digle wala wahaabi moo ko digle loolu jotewul dara ak wahaabi maanaam loolu sunna la sunna si Yonent bi la yor socc di socc gis naa ci ko def vidéo jël yooyu yëpp askanale ko ab wahaabi te loolu yëpp yii ma la ci wax yëpp asiwaaku matxaratun lil fami wa mardatun lil rabbi maanaam socc Yonent bi ko wax nee na luy setal gémmiñ la te luy sabab ngërëmal borom bi la dem nañ ba neen booy jàngal Quran sa balaa ngaa jàngal Quran bëgg nañ nga socc ba noppi dégg jàngal Quran loolu Yonent bi ko digle léegi bu ñu jëlee xeetu jëf yu mel nii wala di gën a bëri di sol yére yi weex ak yi ñuy demee lii yëpp mag ñi boo xoolee da nga koy gis ci seen dund léegi bu ñu demee ba jël xeetu jëf yu mel nii donte ni am na ñu ko ëpp solo waaye bu ñu demee ba jël yii nii tey ñu bëgg askanale ab kuréel boobu automatiquement boo ko waxee sax nit ñi dootuñu xamante ay ahadis ñëw nañ ci waaye dañuy yaakaar ne ndeysaan mbirum benn kuréel la loolu seen problème day posé waaye man daal li ma leen di leeralal mooy nañu bàyyi di puukarewantu ndax ahlu sunna wal jamaa wala nangam déedéet mbir mi tuddee sa bopp ahlu sunna rek doyut sëkkal sa tubéy rek doyut sëkkal sa sikkim rek doyut waaye dafa am góob jëf yi koy gunge jëf yooyu di ko gunge nag fexeel ba yow murid bi yow tijaan bi yow salafi bi yow maturidi bi fexeel ba bu la ci kenn mën foofu la mbir mi nekk ak sellal waaw ak sellal bi moom mooy lépp loo ciy def te sellut moom daanaka dañ la koy delloo rek